Baay Faal day dëgg Baay Faal day set Baay Faal day saxal ci làmmiñam tudd yàlla Baay Faal day saxoo njàpp Baay Faal day leer xol ci biir ak ci bitti Baay Faal day nungoo joxe addiya lu mu am joxe Cheikh Ibra Fall lu mu am jox Cheikh Ibra Fall mooy joxal dara def sa nangamal langam lépp mu jox na ko sëñ Tuubaa rek moo xam muy guddi muy moo xam muy bëccëg lu mu am jox ko Cheikhul Khadim kon taalibe boo xam ne nag doo joxe addiya doo jubal fooy tudd sëñ Tuubaa du wóor lu la neex def di def lu la naqari yàlla boo tuddoo sëñ Tuubaa it nag sa bopp te Cheikh Ibra Fall nee na woon jamono ju sëñ Bamba nekku Cheikh Ibra Fall néew fa ndaw jamono ju bëri gumbaaki gaana jamono joo xam ne ku la dàq fecc moo la dàq tuddoo sëñ Tuubaa seetaatal image yu télévision yi da ngay jékki-jékki seen photo sëñ Tuubaa na fang nga jàpp ne màggal la ñuy bëgg a annoncé wala luy bëgg a feeñ ñu teg ca ay nit ñu yor comportement yu ñuruy Baay Faal ña nga yëngal seen i njañ sol ñëlliee takk ko muy nuru Cheikh Ibra Fall nee nañ ci seen i melokaan yi jàpp ña ngay fecc di xandaalu wet gu nekk loolu du juuyoon ak Cheikh Ibrahima Fall góor ñaa jigéen ñi jaxasoo lu leen neex def ak Cheikh Ibrahima Fall ni mu selle woon nga xam ne ci biir laa ilaaha illallaah lay lap ma ngay génne waat ci biir liggéeyal gi mi liggéeyal Serigne Touba daan jàngal gars yi daan wax ne doom bari taalibe xaw ma dana jëriñal déet waaye amul taalibe dana jëriñ ci bàmmeel de loolu la Cheikh Ibra Fall daan wax doom bari taalibe xaw ma dana jëriñal déet waaye amul taalibe dana jëriñ ci bàmmeel te xoolal Cheikh Ibrahima Fall ak yéeméem ba bis biñ koy denc dafa ñaan ne barab biñ koy denc na gën a xóot nga xam ne ci ay kaala lañ ko doon yoon ngir barabam gën a xóot Cheikh Ibrahima ni mu jaaxale woon waa adduna ni mu jaaxale waa barsàq ko raw na ko Cheikh Ibra Fall ba mu wàccee liggéey ba léegi toogu duuxut guddig biig la toog guddig biig la wax nga xëy si moom te la mu wax mooy ndax la ma daale woon ak suñu borom def nañ te xoolal taalibe boo xam ne du jeex mukk ci moom lépp Serigne Touba mu waggal ko kooku bokkul ci ñii gars yi doom man oto nu ma wax kenn mënu kaa fay mooy laa ilaha illallah du laaha illallah ñooñu la yàlla duy leer yi ak bëtin yi ban fees del te ak taalibe rek ci lañ daan dox taalibe googu buñ ci dellu waatu li ñuy wut duñ ko am léegi nag dañuy jàpp ne dañoo yegg ñoom amatuñ morom télé yeeg rajo yi léeboo la ñuy def ku jàng ñëw guddal sab sikkin jeex yor sab jëlle bi di bëgg a fat nit ñi naan inna salaata nangam tey boole duxaan nag kàtt ak lekk riba seen yónni ku ci yoonu Baay Faal dinu bëgg a fat ku ci bàyyi lii rek sawaraa la ñeel waa léegi xanaa waxuñu ne benn tibum ñam bi nga def ci biiru xiif moo gën tabax junniy jàkka xanaa gëmatuñ nga dis kii joxe lu mu am joxe rek alxalqu ya'yaalullaa ahabbuhum ilayhi anfa'uhum mi dee fi ñooy njabootu yàlla ku leen gënal moo leen gën a jëriñ léegi ñu nekk fii di la waar nangam dëgganut ak nangam xamuñu lu dagan nan gëm ne nun dun Firawna te ñoom dun Muusaa gëm sëñ Tuubaa rek nu mën a jëriñ gaa yi ngay coow lépp ku ci beru boo ko laajee li mu def ci bàkkaar moo ëpp ci li mu def ci lu baax te ku bañ ku rang gaa yi bëgg na ku ko rang waxuñu dëgg de ñii bees ñii di wax fii waxuñu dëgg de ku leen topp fan la jëmee sawara la Cheikh Ibra Fall du seen morom seeni sëriñ Cheikh Ibra Fall du seen morom seen sëriñ sax Cheikh Ibra Fall du seen morom dañu xamul rek ku am ku kenn amul da nga koy fonk te yow yaay umpulante waaye damay wax ne ñi ci bàmmeel yi xam nañ kuy Cheikh Ibra Fall ñoom sikki sakkawuñ ko de xam nañ ku mu doon balaa kenn jàll ëllëg dana xam kooku sëñ Mouhamad Lamine Lo Dagana nee na sëñ Moussa Ka jaamu yàlla rek a wér xanaa xamu ne pays ëllëg yomal xiyaam benn mbir bu réy fa nekk Cheikh Ibra Fall ne ci buntu ku ñëw boo ko waxee lu ko doy sëñ Tuubaa jàll boo ko waxul doo doy doo jàll ku ko wax lu ko doy jàll kenn du ko sikki sàkka di am la neex jara am maam Cheikh Ibrahima Fall ku ko gëm nag da ngay fexe ba ku yeb Cheikh Ibra Fall du ko jaare ci bari na ñooñ mun yebee yoonu Baye Fall ñooma ku jàpp ne tax xeeñ tilim saaga def lu bon moo di Baye Fall du Baye Fall la Cheikh Ibra Fall melu loon noonu kenn Cheikh Ibra Fall koo xam ñu ngi nii njabootam ngaa ngi nii koo ci gis moo lay gën a set moo lay gën a amul taalibe bu leen la wut Baye Fall la sax doo ko xam moo lay gën a yiw da nga ko jàng alxuraan da nga ko jàng xasida gënoo koo jub gënoo koo sàmm loolu moo di Baye Fall Baye Fall day set day gëm sëriñam da ciy jeex murit moom fépp dofut ci sëñ bi rek des na ak murit de su ko moderne lu ñu wax sëñ bi rek nga raay sa bopp naan bàyyi ko daa xamul loolu ba mu fi xewee léegi lekk la adduna yàq sëñ bi nanga nga ne moo fi gën de nga ne waaye dama ne rek nga def nanga loolu bu fi amee rek day neex sëñ bi fi gën de nga ne waaye nga ne lan sëñ bi waaye rek waaye non sa waaye da nga comprendre naa la jolok gis nga tudd sëñ Tuubaa di tudd kenn lu ko gën a xaraam gën ko wóor a di amut sëñ Tuubaa rek bi amut waaye sëñ bi ak sëñ bi ak waaye ak nangam lu neex nit wax nit ñi ñu di leen introsé ci rajo ak télévision yi ñuy wax biro bee fa Ndar moo atte mbër ya fa jaar ba wey ku ci dul Serigne Touba keroog si ñëwoon nga wey sëñ Tuubaa rek tax Sénégal gépp sëñ Tuubaa la leen yàlla rus gépp adduna wala ngaan